Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. ndax mag ñi ñu fonkoon bàmmeel waaw dañu xam ni kër la buy xaar ñëpp moo tax Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane daf ci daan joxe waxuma sax ndigal bu jëm ci lii ñuy def ci jour yi mais dafa ci daan joxe yeneen secret Mawlaay Cheikh Ahmadou Tidiane daan na wax ku bëgg boo duggee sa bàmmeel fekk ko mu neex ba mel ni masalan suñ ko doon misaal fii ci Sénégal ñu ni néeg la boo xam ni fekk nga ci lal bu nooy fekk ci climatisation fekk ci daal loo xam ni boo ci tëddee doo bëgg génn néeg ba ndax neex cheikh ni ku bëgg sa bàmmeel di neexe noonu sa xabru na nga fexe ba guddi gu nekk balaa ngay tëdd na ngay jàng bismillahi rahmani rahim tabaraka allazi bi yadihi al mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir ba mu jeex saat boobu ku koy jàng balaa ngay tëdd soo génnee àdduna di nga fekk sa bàmmeel neex lool waaw sooratu yaasin ku koy jàng balaa ngay tëdd doo fanaane bàkkaar maanaam journée bi lu la mëntoon arrivé set na suba it lu la mëntoon arrivé nga jàngaat ko guddi loolu set moom kay xanaa yàlla bu bëggee mbugal la wala day dem ba yàgg nga di sooratu yaasin dafa gudd te man dama gëmmeetu xam naa adatuma ko jàng nga bàyyi waaw ndax dañu ni yàlla ku mu bëggul fay du la liggéeyloo waaw yàlla ku muy liggéeyloo rek fekk na bëgg na la fay waaw kon nag yooyu ay ñaan la yoo xam ni fii ñu toll ci axiru zaman ku nekk war na xam ni yii mooy lu nit mën a jàpp ndax suñu tolloo ci jamono mu lëndëm dellul jàpp ci julli ci yonent bi dellul jàpp ci alquran dellul jàpp ci am kilifa goo xam ne mot na kilifa tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar